سبيل يخرجك جفايك وبيحاج يبكي يقول له كنت يا بدر فيها عليك وفدع البرد وصلي يا إلهي وجهي يا أبدا فتنا على محمد إن الجمادات وكادت بالحب سادئة كيف نلعب إن الجنان على تفيني يوم خدود تارك الدنيا كان الخلف يا لهما على فراقي حبيبي فارس جمدنا وصلي يا إلهي وجهي يا أبدا وعلى هدي مسامة إخواني ولا أوصفا على الحبيب صابت
Thank you.
والخير
بحور الخير ولمي عميل في عطا يا زين العالم على نبي سلام ربنا يا وليس لي حمال الخاطر عليك يا محبتي وتعرف الحديث عن الدين على سلام ربنا يا رسول الله أحمل علي وأشياء على نبي سلام يا رسول الله أرجوك كما فيك ولا المسلمات على نبي سلام ربنا يا رسول الله يا خيار كما جئنا يكون فينا على نبي سلام ربنا يا رسول الله يا رب صل على المحمود سيد الله وقبل شفاعته وفي على سلم على سيدي فرصة شفاعة وأطواب الكوائل كيان على في عليك سيدي على الحبيب يشوش أكياء هديان على سلام يا رسول الله يا رب سلم على الحبيب يشوش أكياء يا رسول الله يا رب صل على العبد وشوش أكياء شوق لا يبان ينال به بغاية ما يرام الله مولانا مماتا قادر خطوه كما أرجو ملاه هنا فبيدته أقول بألف عاصما للفرد في بيع الكلام فندعو الله مولانا مماتا قادر خطوه كما أرجو ملاه إذا كان الكريم
الوجود بفضل فكيف يخاف للفضل وخاف للغريب تدعو الله مولانا مماتا آخروا خطوه وما خرجوا ولا موجنا لنا عجب بعدوت بحاخر فأي الله يوجبه أنا الغريب ندعو الله مولانا مماتا خطوه وما خرجوا ولا لفتك لو سيف يفيف أمينك لو سيف يفيف أمينك فما بقي الكرام ولا مؤمن الغريب ندعو الله مولانا مماتا خطوه وما خرجوا ولا زيدنا فملك ولا خطر عليم فملك ولا خطر عليم الإنكار أفرار تفاقر وندعو الله مولانا مماتا وندعو الله مولانا مماتا فما حرجوا ولا كشمس في السماء على نوال كشمس في السماء على نوال يرى الله سعاد ولا وندعو الله مولانا مماتا وندعو الله مولانا مماتا فما حرجوا ولا بفيدي أتانا بجواهر خاليات أتانا بالجواهر خاليات يواخيتي فأكرم وسلام فندعو الله مولانا مماتا وندعو الله مولانا مماتا فما حرجوا ولا حية تدور أي ولي خير الناس وندعو الله مولانا مماتا خطوه وما أرجو ولا مختك وحية تدور أي ولي خير الناس
sagar jodam bala dille kudu sagar jodam bala andai kudu sagar jodam bala dille kudu sagar jodam bala kudu sagar jodam bala dille kudu sagar jodam bala dille kudu sagar jodam bala andai defa andai maya muyur kudu defa andai maya muyur gorki bukli tana to pota gorki bukli tana to pota bayna kulli tana murfud andai defa andai maya muyur kudu defa andai maya muyur gorki bukli tana to pota sunu jatte sunu pita bayna khaya murfud kibul jatte sunu pita bayna khaya murfud kibul jatte sunu pita bayna khaya murfud sunu jatte sunu pita bayna khaya murfud kibul jatte sunu pita bayna khaya murfud kimsi Allah ya Allah kimsi Allah ya Waku sopp Sëñ Babacar na def ni waay nu magal borom bona kaara bi waay dellu sant mbay ci dugg way maa ngi ñaan ku nekk ci tànt bi jugal taxaw magal Sëñ Babacar nga toogaat ay yib leen magal bu magal borom bona kaara bi radiyallahu ta'ala anhu kenn desul du rasulullah ak ñu bëgg Serigne Babacar Sy loxo ca kaw loxo alim yaa ngi ñëpp la dandi diine seeni jalal kenn desul ku lay bëgg naa yaay mbarum Tiwaawono mu ni si Alaaji Mansuur Si Maalik mu ni góor gi ayaa xaafidan naxwal xalifati kullawoo taxayyara xalbi xayratan ay xayrati mais Côte d'Ivoire la nekk moom Mame Mansour namu Serigne Babacar Sy te gisu ko mu ne xaaral ma def ci moom mooy ayaa xaafida naxwa alxalifati kullo taxayyara xalbi xayratan ay xayrati def leen nii ci Serigne Baye Modou Mame Diop mu ni Serigne Babacar ukaabidu xusunan بعد حسن وقد جرت
دموعي ومالي في دموعي بحيلتي دفليني جسري باي إبراهيم waaw Mbaye أكابد حسنان بعد حسني وخجلت دموعي ومالي في دموعي بحيلتي وفيني جسري باي إبراهيم يا ليوا الجنة منانكو يا أمينو نقي القلب من أمره على كتلات الفجر كالكشمس جيرتي ودار خدف دفلي جسر باي منصوصي يلا يقول منانكو يا خليفة شمس الدين وارث مالك علي رضا المولى وحلا وحجرتي ليسان سرين شيخ أتلي 25 مارس 1957 دونو جيل سيغ بابكر دوغل ci bàmmeel léñu sul masalé mais ma dem sama kër ci kër Serigne Babacar fekk ko mu toog ci salle bi ma naan ko rabbina bi shaykha ila akhiri ne ki nga xam ni sëriñam day faatu muy yeeslu daa fekk sëriñam faatu waaye yow teewuloo yaa ngi di méng tamit jonno abuna Abubakar dafee di ci borom bone kaare de wa il kaana fil xabri rabbina bi shaykhan ila akhiri ne ma dem ba ca feeba nan ko yaminu ko la amsa يمينك دائما أبا الفضل مالي خير ذكرك من ذكري نعمة داب بكنديرك سما خول ويات سرين بابكر ne xoolal ma taxaw ci tax mi sa facile tim raw du Serigne Babacar maa ngi ci taaxu Serigne Babacar zengi wër ko ne mu doole ci xasida naan hayatuka lil islami mahnan wa mahnamu وموتك لو أتى إلى الموت أسلم بخلنا بما في الصالحين من الندى وأنت لما في صالحين متمم ولم يكن في الأقطار بيت مشرف يطول لأمل الركبتين ويأذن وفي ذاك رمز معجب وإشارة إلى أن أهل الخير بالخير أعلم بوجي سرين بابك خنا خموني بكاوي تفت آجو سرين شيخ نيني ملني diggante suba ak fajar na mu gaawee te jege noonu la gaawee ci fajar aajo adna min subhi lil hajati min sahari ya khayra manuwa adna li hajati sëñ Cheikh Tidiane Maktoum daf leen di ci borom Gaynde Njaay ne góor gi moo dàq ndox mu set góor gi moo dàq ndoxu ataaya góor gi moo dàq njarug soo góor gi moo dàq lu mu doon maa wa adabu maa in sukarun wa dayaa
الحليب وحلو في مذاقات من مجسرين عبد العزيز الأمين من جتاي بنينا سرين بابكر نرلي تدو نرلي كتيترو من نكي تنتان بنين فاتو الإما على خير الجزيرة إنك رأت قبل قطب اليوم في مهدي طفلا وإن أدرك العشرين فهو وليها سرائر تبليل خول والفعل فلا في أمر سطيف بابك ولم يكن في الأقطار فهو وليها سرائر تبليل خول والفعل ne góor gi wali yu la ci ndey wali yu la ci baay wali yu la ci baay lingeer la ci ndey bete la góor gi def leen nii ci borom mooy kaare bi suñu Cheikh ma nga naan ko sama malikul adran من ابن رقية فما هو في ديني وفي سنتي ولا تفيني تبرم بني كاربة فرين من في برم دارين تفيني تبرم دارين من بوفكي تراو بومبي كم تلاي تورغي يتجات لو فنيام يلا نانغوكو منفرو بسليم الخلب نعلمنا فاسأل بي كل من تروا يمشاو ترى البلاد كجور جمر فوتك جلو سالم والواجمو تسأل القيام بفيني تمام سخنا ndey afisi ما فيها ما نكارو خير القرى كذاك بريا النجم أنار سان الخلافة يفلني تبرم بلكاي نار الخلافة دعوة دلالة أمن كان يرشاو كفو سماواتي baal ma tuuti rek sëñ Mansour ñu ngi leen di ziar sëñ Babacar moom xam naa ne fii ay soppeem rek ñoo fi toog loolu moom leer na ma naaj lii sax duñ koy def na sax waaye dama xam ni sëñ Babacar li mu toll ci jamono bërki démb rek yéen ñëpp dem ngeen Tiwaawan Oustaz Pape Makhtar Cissé maa ngi lay ziar li may laaj nag bari dama bëgg rek ñu jox kàddu yi sëñ Babacar ku am cofeel ci sëñ Babacar ñëwal fekk fii mbokk ba taxaw ba jox kàddu yi sëñ Babacar boo ko defee li des sa dund yàlla boo ci jënd ordonnance ba te desit li des sa dund yàlla boo jéemati looy tële sëñ Babacar ay gaay yi fii toog la ñëpp ñëw ñu neexal bokk ko bi jug leen na ñëpp jug ku ko def li des sa dund laa wax yàlla boo ci jëndati ordonnance feebar yi nag bari na yi ñuy wax ci jamono yàlla nga ci mucc yi ñuy wax ci jamono yàlla nga ci mucc lool sëñ Ibrahima maa ngi lay ziar Ibrahima maa ngi lay ziar quoi maa ngi lay ziar bu ko defee Oustaz Mouhamed Mbaye ñëw na indi na junni macha allah dama ni ñëw leen jug leen man kii dama koy def de sama tolluwaay ci sëñ Babacar rek laay waxee waaw lii du ma koy def sama tolluwaay ci sëñ Babacar laay waxee na ñëpp ñëw ñu jox ko addi Serigne Babacar si ku ko jox addi Serigne Babacar li des sa dund ma ne yàlla ba jëndati ordonnance balaa heure bii déwén yàlla nga bokk ci milliardaire sëñ Babacar bu dee góor nga yàlla nga bokk ci milliardaire sëñ Babacar bu dee jigéen ñi yàlla nga bokk ci milliardaire sëñ Babacar na ñëpp jug bàyyiwuma kenn soxna Fane day sama xarit la sama mag la sama goro parce que maa ngi lay ziar bu ko defee na ñëpp jug
kooku ba eggale fi nekk sëñ Babacar man moom sëñ Babacar bu kenn du ko tàgg sama kanam mooy toog dégg xalaatuma bañ tànt boobu moom kon yàlla naa ko wut jug leen jox ko góor ñi doon ñëw jigéen ñi nekkay jox góor ñi doon ñëw jigéen ñi nekkay jox na ñëpp ñëw sëñ Babacar ku ne dimbali na la ku toog ci tànt bi rek di soppeem dimbali na la sëñ Babacar Fall maa ngi lay ziar na ñëpp ñëw ngir jëm ni sëñ Babacar ko defee ma kumba nga continuer jox leen ko jox leen ko jox leen ko ma kumba teg leen ko ci loxo acca na ñëpp jóg bu dee suñu woy jur jigéen yi ak yu góor yi ku ziaragul yeneen bi yàlla nga ko ziar ci barke sëñ Babacar ma kumba acca na ñëpp ñëw continuer alaaj bismillah يا كريم الخوانه خسارا وإن خسارا يا شبابي خذها كيف الكرم وإن هرب قلبي بالغيان خسارا فرجي خسارا
Aram
جربت باللقاء حاجي تلسار دولة باللقاء الدنيا ما يمد مانجا باللقاء باي سيسار فرجنا باللقاء باي سيسار سوام دمنا باي سيسار رجنا أخلصوا
من وراء كل ربي السلام ci barke borom ba ne kaare moo tax yal na nu yàlla fayal Seydil Hadji Malick radiyallahu ta'ala amin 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 bu dul woon ak moom ñu réer bu ñëwul woon ci réew mi yéene ni day des Makka faat ñu denc ko ci wetu Seydina Muhammad Rasulullah waaye mag ñi wax ak moom ni ko ñëwal sëñ Abdou Aziz Al Amin li moo jotaay bi ne bu ñëwul woon cax yi lakk def leen ni ci Seydil Hadji Malick tax Serigne Aline ngay naan walilahi badurun way ku sopp Seydil Hadji Malick doon ñëw ma atali wa nahwa gharibina wa ashraka layla al-jabal sharq yamatu sami waliyun way du ngeen def li ci Seydil Hadji Malick أما نار الدين أعلى ورفة على رسول محمد mais bi muy aji màkk ci yoon mbokk yi dañ koo dab ni ko tee nga toog ndax sa bakkan xes na ci Sapa Maxtar bu ñu leen kuy duy daara sa biir dong tax du ni ko li ngay def ci biir nga daan métti bu ñu dama bëgg bu ëllëgee su ma yegg seeg sama mbooloo ku topp ci sama gannaaw lu sa mbubb tilim kenn du la wàññi mais mu am Makka ñetti at wàññeeku nag jar Alexandrie ca Égypte maya fa werdu joxe fay ijaaz jar Union soviétique ca Bukhara maya fa werdu joxe fay ijaaz sëñ Abdou ne door a ñëw toj Sénégal ak leer daf leen nii ci borom parasol fa yu arama bil mi xaati يا حجتي ولي لمولا أفرد الحج أو حديث سري أبني بني أجي مك maa ngi topp ci ginnaaw benn naar ca Soudan mais mu war gileem ma war sama gileem mais ma topp ko pour mu wan ma yoon Seydil Hadji Malick ne su ma nee naar bi may ma yeesal njàpp rek mu lank mais may jàpp di daw di ca topp mais naka la naar bi àgg kamp ni xanaa nit ku ñuul ku doxal sama ginnaaw dee na ci daal mel ni ko maa ngi nii فيؤلم بالميقات ناوي يا حجتي ولي لمولا أفرد الأجاء سري ألين جايني بمنيوي
jub ni muy jafe-jafe jub jubal ñi topp sa ginnaaw moo ko gën a jëf waaye sànku li muy bon sànku ba noppi sànke moo ko gën a bon ne tooñ li muy garaw tooñ ba noppi di yoonal tooñ naan maa nekk ci dëgg moo ko gën a garaw te Seydil Hadji Malick daal jubal ñi mu ànd yar na ci ay njabootam diine laa bu boo bëree lay jàpp sax ñu naan la yaa ngi jàpp waaye xanaa ab tuubam dafa ngi ci borom ngone kaare xanaa fu sandal ani rus di fëta dar dafa ne mu ñëw fekki réew mi lëndëm ña daan ubbi lambu seen maam Maodo farmile ñu jiite jàkk yëpp jumaay te ba tiwul jaaseem ñëw ko xalimaam bi la jël wéccee ko ñëw ko jaas bindu orienté nit ñi dafoo dem fekk ñu samp fa Seydil Hadji atawa bi xaw soodi idul mu wazulumatun fa xaama bi sayfihim ni bi askin mujuradi فكنت أبا بكر وقد كان بابا إماما فبايعناك باليد فاليد المانيان كونيك غدان دول jox ko loxo ni ko bal ma nek bal nan dol jox ko loxo ni ko yalla ni yalla boole baal ci barke menti tabarakallah bu ko defee day yamani foofu rek jox Hadji Modou Kane mu dugg ci liggéey bi maa ngi nuyu bu baax